ku jeex ci Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif la kon luñ ma ci wute rek fuñ ma ci rëbbe rek danañ ma jàpp yàlla mi ma tiim xam na ni bi may xamanteeg soxna Bintu yàlla mi ma tiim xam na ni bi may xamanteeg soxna Bintu ak bi def sëy bi matul weer mais boobu ba tey nag yàlla def li nga xam ne li ma ci doon séntu mu ànd mu nekk benn firnde rek laa leen ciy wax mooy ni yéen ñi ñëw fii tey yëpp dama leen invité samedi 25 juillet muy weer wi ñu nekk ngeen ñëw fekkee suma taaw ak Bintu Fall tari na alxuraan wàcc na ñaari yoon loolu laa leen di seedal rek defuma di suur li ci tegu mooy maa ngi leen di gërëm waa Fallène ak waa Tallène parce que ñoom ñoo leen di gunge waa Tallène chaque année dañuy dem seen daayira di Mbuur donc muy këru l'islam man fi ma dugg foofu laa bëggoon dugg ma di ko sant yàlla ak yonent bi ak Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif di leen gërëm di leen seedeel ni téye nañ ma niñ ma war a téye jàpp nañ ma kilifa téye nañ ma man maay ma ngi ci kër gi leen saay sax dafa am ay mission yu ñu may dox yoo xam ni seen papa Pa Fall moo ko war a dox wala seen papa Alpha Fall moo ko war a dox kon foofu la teraanga yem may gërëm Seyda may gërëm ki nga xam ne lépp moom la oustaz di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal li ma ci def ni nag bëgguma woon ñu wax ko sax mais comme wax nañ ko rek amul solo parce que li may jëfante ñoom moo ëpp li fukki yoon dafa nekk acte rek pour nit ñi xam ni ñun li ñu cërale ni kontaan nañ ci bëgg nañ ci ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal wasalaam allahumma salli ala sayyidina madame Kayini petite famille bi am nañ liñ la préparé am nañu kàddu yi ñu la bëgg a jox boo ko defee incha allahu taala ñu jox la ko boo ko defee monsieur le maire nee na alquran boo ko fi indi nee na taawam wàcce na alquran ñaari yow le 26 ngeen di invité ñu def ko tam alquran bi ñu ko def ko monsieur le maire macha allah waaw soxna Sane yow ci la def macha allah teel ni boo ko defee soxna Fatou nekk ci wetu bërëb bi macha allah nekk ñu waay waaw Allahu akbar takbir Oustaz Sala dama bëgg bu ngeen wéetee ci kurus yi ngeen ñaanal ma damay wut mairie bi ñaanal leen ngeen taxaw tuuti rek jox Seyda Hafsa micro bi bu ko defee moom tamit mu am ci kàddu yu mu sànni ñaanal leen man mii master ndax damaa feebar ñëw nga jël ma ma nekk université di togg nga may fayal hôpital Fann ak hôpital Fee damaa li may wax daal bu ci sama biir xol gannaaw bu nu santee yàlla julli ci sa Coulibaly ci béréb bi nga xam ne suñu soppee suñu xarit suñu doomu baay moom moo woote bis bu tedd bi nga xam ne suñu groupe WhatsApp bi ñu yor 3 ans mu ciy jàngale vraiment ñu ngi koy ñaanal bu baax Fall di ñaanal borom këram nag parce que dañ naan ku ñeme dañ laa dégg xale yi wax nañ ko borom këram moo ko jàppale ba mu mën a yegg si fii kon moom mooy sang ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax ci ni mu ko bàyyee muy liggéeyal yàlla ñu ngi leen di ñaanal bu baax di ñaanal waa Mbour yëpp ak parents d'élèves yi nga xam ni ñoom gëm nañ ni alquran moom mooy seen soppee ñu jël seen doom andi waaye nag monsieur le maire nee nga naa la ñaanal fii dinañ la ñaanal waaye dafa am ku nekk ci jotaay bi koo xam ne ñaan gi yëpp dama koy jël rek joxaat ko ndax comme ni ngeen ko xamee rek bari na ñoo xam ne jotaay yoo xam ne duñ fi dem lu mu rëy jotaay alquran kese moo leen mën a teg ci béréb lu yàgg nga xam ne loolu ci seen deret la ne muy suñu sëriñ bi nga xam ne moo toog fii Kunta Sidi Maxtaar ñu ngi koy joxaat yëf yi
di la wax ni ñun yéen lañu am suñu baay Njaasaan lañ ko defaree moo tax bi ma ko fekkee maa ko kontaan lool kon sëriñ bi lii monsieur le maire wax tegaat naa ko ci sa loxo nga ñaanal ko ñun ñëpp ñu ñaanal ko man dama ko wax dama naan ñun amuñu lu dul jotaay alxuraan suñu xale yi ñoom rek la ñu am ku bàyyi sa yitte ñëw toog ñaani ñi am dinañ la ko ñaanal kon monsieur le maire li ngay wut yàlla na ko yàlla jox wax nga ni doo looy def nga ni daara de yàlla na la ko yàlla jox parce que soxla Fatim mi soxla na ko fi mu nekk xat na déjà bëgg na feneen fu gën a yaatu foo xam ni dina fa mën a jàngale te yonent bi dafa ne sallallahu alayhi wa sallam aljaar xabla daar dëkkandoo balaa ngay jënd kër mu ne almadaris xabla almasajid balaa ngeen di tabax ay jàkka na ngeen taxawal ay école su ngeen taxawalee ay école taxawal ay daara doogu tijji jàkka bu ko defee suñ xale yi màggee bu ñu jàngee ba màgg dootuñ toj kaar duñu grève duñu ñaxtu parce que diine moo leen defar kon monsieur le maire ñu ngi lay dénkaat suñu sœur bi nga jàppale ko gis nga soo ko jàppale alxuraan mooy téye ci sa loxo moo lay jàppale nit mënta jàppale kenn yàlla moom mooy def lu ko neex maalikal mulk tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir ku falu rek yàlla moo la fal mbokk yi xoolal yaa Seyda di wax ci alquran ñun ñu nekk ci alquran Cheikh Medoune ñëpp xam ko ci kër fi xat ndax xat na nag xat na kon yal na la yàlla jàppale bu baax Fall di jégalu bu baax ci kàddu yi nag man ni laay waxee ci conférence yi parce que discours ma waaraate wu ma mais actualité bi laay wax maanaam li mu soxla ñu dimbali ko ci parce que loolu mooy yëf yi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu
Sénégal